الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم gannaaw bi nu sante yàlla مالك يوم الدين seede ak kennam إياك نعبد وإياك نستعين seede ne Muhammad jaamam la di ndawam lu mu yónni صراط julleem ak sëlmalam yàlla na tàbbi ci moom ak ñoñam غير المغضوب عليهم ak i saxaabaam ak liggéeykatam bu tedd bi ak képp ku roy sunnaam ba bés penc والشمس mbokki jullit yi dugg nañ ci weer wu ñuy tudde weeru tawxid والنهار إذا جلى tawxid mooy wéetal yàlla maanaam buñ defee tabaski waaye weer yi dafay wone weeru wéetal yàlla di weeru aj وما سواها di weeru rendi فجورها te rendi gi doon jaamu yàlla وأفلح من زكاها di weer woo xam ne su ngeen ko seetloo day dafa bennale jullit ñi ci benn barab woo leen ci benn barab ne leen ñëw leen foofu seet si ma moo laa bëgg ngeen jaamoo ci ku ko man soo leen xoolee ñu nga yëkkati seeni loxo di sàkku ci yàlla yërmandeem ñoom ñëpp àndandoo sol lu weex yëkkati seeni baat te baat ba mooy labbayk allahumma labbayk mooy yàlla waay waay nangul ñu yàlla nangul ñu xool leen kon ñëpp de weer la woo xam ne ñëpp dañuy àndandoo di jox seen borom lim yeeyoo weer la wu ñuy fàttali bàyyi yonent yi Ibrahim alayhi salaam xaritu yàlla boobee di bàyyi woy wéetalkati yàlla yi weer la wu ñu koy fàttali lépp du fi xaj waaye dañ koy fàttalee noonu ñu xam ne itam ne amuñu wuute ne yonent bi mu gàddaayee ba dem Madina benn aj rek la fi defaat mooy ajuk wida mooy ajuk googu mu tàggoo woon saxaaba yi moom la fi defaat waaye am na ay wuute yu dikk ñu ne yonent bi añ na la njëkk muy gàddaay waaye ay wuute da cee am Tirmisi yi dafa solo ci hadiisu Jaabir mu wax ne yonent bi añ na ñetti aj ajoon na ñaari aj li tax muy gàddaay waaye bi mu gàddaayee nag gàddaay gu mujj gi aj boobu la def boole kook umra mooy ajjatul wida waaye dañ na hadis boobu nekkul hadis boo xam ne bu ñu mën a sukkandiku la li ñu xam daal li ñu gën a xam daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj gi mu ajoon mooy aj googu mu jógee woon Madina mooy aj gu wér gi dem aji waaye ñu jàng ci bi ñu farataalee aj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di gaaw bi aj gi wàccee dafa daal di gaaw dem aji waaw yéexewu ko kon loolu day wane ne ajkat lu am solo la ci ab jullit te suñu xoolee li waral jaamu yàlla yëpp rek mooy ngëm yàlla du ca génn soo xoolee jaamu yàlla gi ba ci julli gi ñu nekk ngëm yàlla rek lay misaal jël yàlla jox ko lim moom dong bañ koo jox keneen moo tax yàlla wax ne yonent bi waxal ne sama julli yeeg sama jaamu yi may jaamu di ko rendeeg sama dund ak sama faatu yëpp yaa ko moom laa sharika lahu bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin kon lislaam dafa ñëw ngir saxal tawhid saa bu ñu demee nag ba ñàkkal suñu bopp fayda bay am yeneen yàlla yu dul yàlla di yaakaar leneen lu dul yàlla bu boobaa ñoo ngi tooñ suñu bopp bu boobaa ñoo ngi tooñ suñu bopp ndax lislaam tawhid lay saxal di tere bokkaale yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na xeetam mi ne leen bakkaar yi gën a màgg ak ñaawteef yi gën a màgg mooy bokkaale yàlla yàlla mi la bindoon ba mu lay bind tàgguwul kenn booba sax amoo tur fan ndox dong nga di formé di la defar ba nga judd ba ñu wutal la tur askane la ay waajur nga dem ba yàgg nga ne ko yàlla moomu am naa beneen keneen ku dul yow allahu akbar yal na nu yàlla musal ci loolu buñ ko xamee buñ ko xamul yàlla bu nu bokkaalee yàlla kenn buñ ko bokkaalee moo tax sunu borom wax ne inna allaha du jéggale moom yàlla ku koy bokkaale waaye mën naa jéggale lu dul lool nee na ku ko bokkaale du ko jéggal waaye lu dul lool rek mën na koo jéggale inna allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik daa di wax ne képp ko bokkaale yàlla day sos na la wax bakkaar bu mag wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima moo tax suñu sëriñ bu tedd bi di Seexul Xadim
boo demee ci Matlabul Fawzayni aaya tawxiid yi rek la ko njëkk a ubbee te booba dafa fonkoon dëkkam bi bëgg ñu saxal fi tawxiid soo demee yaa ngi gis ne ma nga jël aaya bi naan yàlla na nga def bi maam si Ibrahima ñaanoon ne yàlla na nga def dëkk bi mu nekk dëkk bu am sécurité yàlla na nga nu moytul ak sama doom yi ñi fa ñoo fiy saxal ñuy jaamu ay xërëm ngeen xoolee loolu la ci sëñ bi dem ca aaya boobu jaamu ay xërëm daal di wax ne yàlla xërëm yi kat réeral nañ ñu bari ci nit ñi xërëm yi ndax xërëm léegi estati la bu ñuy jaamu wala nit la ñu teg ci seen ruq léegi di wax ne mën nañu nangam la yàlla di def loolu yëpp nañ ko xool ndax amul ñu di leen di jaamu ñu di leen di topp ñu di leen digal loo xam ne du la yàlla lu neex yàlla dégg nga de te sëriñ bi loolu la njëkk a tëral ci bokk na ci xasaay te mënuñoo indi lépp waaye aaye bi du ko indi waaw ndax ne réeral nañu bari fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka ghafurur rahim ku ma topp nag man ci man la bokk waaye ku ma moyit yow de ku mën a jéggale nga mooy wax ju maandu daa di wax ne yàlla maa ngi dëkkal samay sët ci xur woo xam ne wi defu fi bay amul mbay ci sa néeg bu tedd bi di inda mbaytikal muharram fee ca mag ngir lan li yuqimu salaa ngir ñu taxawal julli boo xoolee téere boobu itam li sëñ bi sëñ Tuubaa def ma ngay ñaanal ñi fiy taxawal julli nga xam ne kon moom seen jaar-jaar yëpp ci giikuwul jaarukaay yonent yi rabbi inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytikal muharram rabbana li yuqimu salaa ngir ñuy taxawal julli na nga def ay nit yu bari ñuy ñëw ci ñoom di leen jox seen njariñ warzuqu min as-samaraati meññet mu ne indil leen ko waaye xool leen Touba bu ñu fàttalikoo Touba nam meloon bu njëkk ñuy xool waxi si Abdoulaye nga xam ne nee na jigéen bu sebetee da ko daan day am ñëw di ko ñaan sebet bi mooy leen bu leen jël lépp ndax daa am nu ma ciy dencal sama jur xool leen léegi lépp meññet boo soxla mi ngi ci Touba loo xam ne lépp rek sëriñ bi ñaan na kon foofu la ko tegoon ngir lan ngeen ñu sant yàlla waaye nañ sant yàlla te bàyyi asnaam ñuy jaamu léeg-léeg ma déglu ab rajo ci dégg loo xam ne dama naan lii di xanaa doy na waar lii sax réewum jullit ndax war nañ koo mën a bàyyi ñu di ko wax boo xam ne lu ko neex wax rek mën naa lépp rek xam ne asnaam la lu estati ngay jaamu waaye déedéet lan loo faw ñuy am ak dégg faw ñu am ak dégg waaw te boo xoolee xasaayit gii sëñ bi def lii nee na lam jublu ci xasaayit ji mooy sant yàlla ñaan ak sant yàlla mi nga xam ne mooy waral ndolleen addu'a wa shukrul jaaliba insha allahu taala kon bu ñu xoolee tawhid muy wéetal yàlla bi ñu dugg ca maam si Ibrahima na mu defoon ba rey doomam ba def waaye bu ñu xoolee tawhid mooy mandargam yonent yi ak gaañu baax ñi ak wali yu ak ñu yiw kon mooy seen adresse waaw te bokk na ci yonent bi daan daggee fexe ba dàq nga dugal buntu bokkaale yàlla da ko daan daw te nit ñi léegi faaleetuñ ko léeg-léeg ñu wax loo xam ne day wóor na lii bokkaale yàlla moo xam da koo tey moo xam téy ko yonent bi daana wax ñi nga xam ne dañ leen daan moom jaam yi bu njëkk dañ daan wax sans borom ki leen moom sans borom lañ koy wax yonent bi di ko tere daa wax lil moom lu ki bul wax kee sa borom waaw dégg nga ki nga xam ne moom itam nee na ko bul wax nii sama jaam la ndax seen borom yàlla jaam itam yàlla doo nga ko mën a moom ñu ne ko lu ñu wax mu ne fataati wa fataaya neel sama jànq bi bu dee jigéen bu dee góor nga ne sama gone waaye bu leen wax yooyu bu dee kee nga xam ne moom tam moo daan wax lee mu ne ko del wax sama sang ak sama kilifa waaye bul wax sama borom moom yàllaa ko moom kon dekete ci biir waxin dong yàlla mën na la cee dam nañuy sàmm waxin yi léegi nag lu neex waaye wax waaye sëñ bi dee diglewul lool te danañ xam ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne bu leen wax ne bu soob yàlla soob diw daneen wax ne bu soobee yàlla topp soob diw gis nga summa ji dafay am lu muy liggéey ci biir walakin qulu ma sha allahu summa sha ndax
coobare yàlla da koy dugal léeg-léeg ci coobare jaamam لله رب العالمين am réew mënee su ko defar ci tëral ko ci coobare nguur gi sax dañuy daal di jël di tëral seen plan wax ne nangam ak nangam nii dañ ko war a liggéey at sàngam day àgg ci at sàngam seen coobare اهدنا الصراط nga gis ne yàlla day ànd ci seen coobare boobu صراط waaye dafa soob yàlla عليهم غير المغضوب عليهم moo tax yonte day bañ nag nga jël coobare gi rek jox leen tey fàtte yàlla ndax yàlla day dikk ki mbiram waaw am na waaju ñu mës a ñëw ne ko su soobee yàlla soob la mu ne ko ndax da maa bëgg a def danga maa bëgg a def nawle ci yàlla ma doon jeneen yàlla ne ko waxal ne bu soobee yàlla rek Cheikh Khadim moom loolu da ko dindi ci ay xasaay te lépp da ko dindi ma ngay wax naan sama yàlla yow sama biir ak sama bitti na nga ko musal ci lépp loo xam ne santeesu wa zahiri wa baatini asim sarmada mina talabusi malam ya bu ma làmboo lépp loo bëggul daal lépp loo xam ne suñ ko waxee muy ak mooy ci yow yàlla na nga ci musal amina ya rabbi bi xurmatil jidaal mooy demee ca waaye googu muy waaye kii ca nga koy gisee daal di wax ne maa ngi la koy ñaan yàlla ci xurmatul jidaal muy saar wuñu tuddee jidaal lu tax sëñ bi tuddee foofu xurmatul jidaal tudd saar wi daal di wax ne wa xurmatil qur'aani te jidaal ci biir qur'aan la bokk kon bëgg nañu xalaat dagg yi ñuy def ci table télévision yi di wax lu kan xamul léeg-léeg ñu ne yàlla ne nga waaw ñu ne waaye nag pourquoi waaye nag loolu doo ko wax ci yàlla yàlla lu mu def rek na la neex yàlla lu mu def na la neex bu mu def ba noppi nga ne waaye nag ñu ne yàlla ba nga ne waaye nag moo tax ñiy toog ci table ñu di leen invité journaliste war nañoo xam dañu invité ku nekk wax moo tax suñu boobu wa hurmatil qur'aan yi wak finil jidaal na nga fexe ba fegal ma may toog di dàggante sëriñ bi du dàggante kenn waaye lu mu bind lu leer la tegaa ci ne wali yahab min alladi ahsayta maxtarta li yaaraa diyan ardayta koo xam ngeen du bokkaale yàlla wali yahab min alladi maxtarta li may ma lépp loo ma tànnal rek man d'accord naa ci loo ma tànnal yow yàlla d'accord naa ci wal tag fi lii maa lay siwa min dararin nang ma fegal lépp loo xam ne kenn xamu ko ci luy mën a lore ku dul yow fegal ma ko waaye nag fexeel ba def sama bànneex ci sa biir bànneex wajal hawaaya fii hawaak gis nga wajal hawaaya fii hawaak moo tax Sëriñ Tuubaa bëggul dara lu yàlla neex lu neex yàlla lu mu bëgg rek lu neex yàlla la moo tax fu ñu ko wasa wax sax mu ne ah fu yàlla nekkul macha allah nañ dem ngeen ma yóbbu fu yàlla nekkul rek baax na fu yàlla nekkul amul fu yàlla nekkul amul wajal hawaaya fii kon kooku kuy bokkaale rek sori nga ko ku ñuy ñaaw njort ci sa nit itam da nga ko war a sori waaw moom kenn wërta ñaaw njort ci moom kon mbokk jullit yi liñ ciy dolli mooy bésu Iid Adha mi ngi ñëw nañ ci bari lu ñuy tudd yàlla nañ ci bari lu ñuy fàttaliku suñu mbokk yi nga xam ne tey ndege ni daaw rek ñu ngi fi woon waaye tey ñu nga ca barab yee mënuñoo yëngal benn cër di leen fàttaliku di leen ñaanal waaw te képp koo xam ne yàlla jox na ko loxo bu kawe muy dimbali ay mbokkam moo na dimbalee kenn rek na ko dimbali moo xam ci tabaski la moo xam ci ay yére la ndax jullit ñi mel na ni miskin yi ci waxtu wi la ñu gën a bari aajo lool te yàlla tëkku na ñi nga xam ne dañuy bañ a fàttaliku miskin yeeg jirim yi may wax araayta alladi yukazibu bi diin fa dalika alladi yadu al yatim wala yaxudu ala taam miskin ba mu jeex abi hurayra nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki nga xam ne dafa yar ab jirim moo xam jirim bi ci wàllam la bokk moo xam bokkul ci wàllam kaafilul yatimi lahu aw li gayrihi lim ci jublu mooy jirim boo xam ne da ngeen a am mbokk yaag baayam yéen a bokk wala yaag ndeyam yéen a bokk kooku lahu aw li gayrihi mooy boo xam ne ajnabi ya jullit boo xam ne bokku leen dara jirim boo xam ne bokku leen dara waaye sori na la lépp ku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo ci yar koo ci toppatoo maa ngi moom ci àjjana ne daal di wax ne lii Maalik ibnu Anas bi ko doon nettali ne yonent bi ne ñaari baaraam sababati ak wusta bi kii mooy sababa bi muy wusta yonent bi ne maa ngi moom ci àjjana lii la ñuy def kon nañ fexe ba góor te yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na leeral ci miskin nee na miskin du koo xam ne day wër rek ngay jël dara di ko sarax
moom da ji ñaari tàndarma wala ñaari mbiskit wala ñaari kii suukar jox ko wala mu ñëw sa kër nga daal di tibb ci añ bi jox ko wala yu demee noonu nee na ñooñu duñu miskin waaye miskin mooy kiy fegu gën koo leer tamit ci ne miskin du kuy wër nit ñi ñu di ko sarax benn ak ñaar ak ñett waaye miskin nee na mooy ku amul lu ko doy aka bari ci dëkk bi sol bu mu rafet amul lu ko doy te nee na kenn du ko mën a xàmmee ba man koo jox ñu ne ko lu tax doo xàmmee mu ne da du laaj kenn moo tax allahu akbar waaye ngi dëkk ak yow la muy làmboo kenn xamu ko waaye yàlla la mën a bàyyi xel nga xam ne kooko du laaj waaye ndax aajo woona lool nga yëkkati nag jox ko dimbali yonent bi ne ne kooku moo jar a dimbali wala yufattanu bihi fa yutasaddaq alayhi wala yaqumu fa yasalu naas du jóg ba laaj kenn kooku nag ku ñëw moo koy xàmmee te aka bari kon nag nañu farlu ci mbokki jullit yi sàmm suñu tawhid daw lépp luy shirk fi ñuy tëje rek ci mawaahibul xudus ñëw ci li ma leen di wax ci sëriñ bi ku ko xam moom nga xam ne du bokkaale yàlla boroomam ak kenn ndax wéetal boroomam sax moo waral loolu mu génn soo demee ci tarjuma ci mawaahibul xudus tuuti rek laa ci jël ba mu gannaaw ba mu musloo ci seytaane wax bismillah julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil yàlla de doy na ma te ci moom laay wéeru daal di wax ne yow yàlla maa ngi lay seedaloo loolu la bind ci ko téere maa ngi lay seedaloo ñi yenu sa aras muy malaaka yi di ko seedaloo mbooleem mbindeef yi ne yow dong ngay yàlla kenn du yàlla ku dul yow allahu akbar boobu téere boo ko yëree képp koy wax ci sëñ bi dara boo ko yëree nga xam ne kii wala maa ngi seedaloo ñooñu ne yow dong ngay yàlla amul kenn ko dul yow dong la dégg nga anta allahu laa ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abdaka wa rasulak muhammad day sa jaama sa ndawa la hawla wala quwwata illa billah daa di ceg tawfiq nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dooga wax nag xaalal mbakki yu daa da wax xaalal mbakki yu nag jë téere ba waaye gis nga li mu adressé al pour kenn bañ cee bokk te boo xoolee téere ba taw ilam ci def ci taw yàlla na yàlla sàmmal na suñu tawhid tabaski bu ñu rey xar yi rek ba noppi yow mi ko rey mu tane la waaye ñun nañ ci xalaat lu tax ñu di ko def xalaat ci suñu borom delloo wéetalaat suñu borom bu dee suñu làmmiñ dafa tàmmoon wax yoo xam ne baaxul day merloo yàlla te tuuti xam naa xëju fi sax ne ko ñu indi rek ndax nit ki ne mu jàpp dara woyofal ko lool te day rëy ci yàlla moom da koy woyofal bu jàpp sax ne dara la hayyinun huwa inda Allahi azim fekk lu rëy la ci yàlla moo tax ñuy sàmm ñuy yar nit ki ba muy sàmm aw làmmiñam ni muy wax ak ni muy defe yàlla nañ ci dugg ak jàmm yàlla na yàlla defal ñëpp tawfiq yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin amin